nekkoon ñëpp xam nga doon participer ci affaire bi di ci jàpp grand yi waa mbedd bi paa yi ak maire yi waa unité 7 yëpp sama quartier bëgg naa ziar naa ak du nuyu waa dooleel franc waa unité 9 novembre parce que daal 1/26 nuyu nañ ñëpp ak ñi ma àndal aussi tamit muy du nuyu sama ménagère ak sañsam bu yaañ bu mu sañsa ñi xam nga comme xale du nuyu Thiatou Moussa Dioum Mohamed Sy parisien xam nga Boulaye bu xarañ loo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Baba ñoom Tepa ñu ngi ba Lagros di ñu seetaan xam nga Ahmed Anne aussi tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar bu wér a wér di nuyu tamit Coach Ngom Coach Ngom ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit jàpp na ci liggéey bi xam nga muy nit ku bu baax daal ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu Ibrahima xam nga sama benn joola mu ngi depuis la Paris quoi ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu daal ñëpp ñi nga xam ne daal jàppal nañ ci combat bi rek ñu ngi leen ziar bu baax di leen gërëm di leen wax merci beaucoup sant nañ merci Pape Diop Pape Bouba doo génn foofu. waaw Lamine. waaw duñu fàtte góor a mbaxal borom parcelle Cambérène. waaw duñu leen fàtte bu waaw. góor a mbaxal baag moom foog ñu tëgg ko. góor a mbaxal. waaw Mohamed Diaw ca Canada. jëlee ma programme bi nee na mi ngi lay nuyu. waaw programme bi laa bëgg nga ñëw ci Père Palla. Mohamed Diaw ca Canada. jox ma programme boobu. le 18 octobre Père Palla. ca Canada moo ma yónnee Mame Thierno Wakana maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom jàpp na ci combat bi Mame Thierno Wakana ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Père Palla Diop. assurance ak bi affiche baa ngi noonu diggante ama neex ak coach Bakary mais première face à face. Modou Lo ak Sa Thiès. le 18 octobre la. du ngeen wax lu ma fa nar a def. Lamine. ah le 19 Lamine octobre Badiga sama grand Badiga maa ngi koy nuyu bu baax a baax. 18 19 la ko ñaan yàlla defal ko jàmm 18 19 la. waaw comme Eumeu Sène Badiga waaw ñu koy nuyu bu baax di nuyu bu baax Fa Junior ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bisinti maa ngi lay nuyu bu baax gis naa affaire yi di encouragé nag Dame Sène. waaw suñu frère la suñu waay la xëy na làmb nii la. ñu ngi koy ñaal mu gën a ñëwaat double effort dina baax incha allah frère. Lamine. doo wax lu ma nar a def ca fële Canada. combat ngeen di wax li ma fa nar a def. waaw lamb ji ñuy wane nii fukki sër laa fa nar a takk. lamb ji ñuy wane nii. waaw le 18 octobre ak le 19. ca palais bu Montréal fa lañ koy defee muy am neex digganteem ak Bakary ñoom ñaar nag dañoo def avant premier. gis nga affiche bi ci suuf. combat bu metti lañ fa def ñoom ñaar. affiche bi ci suuf gis nga ko laa wax. affiche bi ci suuf. face to face ba mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni. Sa Thiès moom mooy Sa Thiès. Lirou Diane Songotin. Lirou Diane Songotin ma nga ca. Ada Fass war na ci bëre. Ada Fass war nañ ci pare. Jeylaani Puy war na ci bëre. waaw ak Modou Anta bu nekk. Modou Anta ba nekk ca Amérique. waaw war na ci bëre. caatu muy moom bis boo xam ne nag mën nañ ni dana def ñaari fan. ndax soirée bu mag ñu ngi ko ciy waajal. waaye Modou Lo Sa Thiès seen première daje. foofu la. ca palais bu Montréal. ah loolu nag jàpp naa ne même ñaari mbër yi sax war nañ faa mën a teew. ñoom ñaar kay. waaw bégal seeni supporters ndax gars yi duñu doyal fi ñoom te Canada la fa nekk ci ay sénégalais macha allah bari na bari goo xamante ni ñëpp a nga ñuy xaar le 18 octobre ca Montréal. lu ma fa nar a def Palla du ngeen ko wax. li nga fa nar a def mooy takk ay sër. waaw. sàllar ñu ko. jeex na ama yi topp la. per boobaa dama lay dar ci droite bi. ëmma seen der ba. non loolu day. ëmma bu boobaa Abdoulaye dar de ëmma fooy der bu boobaa. maa toppaloo xamul tax. waaw man façon bi xale yi bàkkoo léegi 118 mbër kenn ku ci di wéqu jël sa tànk di ko sànni ci gannaaw. te man xaw ma dañuy ñuub xaw ma lu ñuy def affaire boobu war nañu ko seetaan quoi. macha allah. parce que kenn ku ci nekk ak sa bàkku nga war a indi ñii sawur baa lañu moom Sa Thiès xanaa dinañu ma sa may moo Balla Gaye takk dalaa da dubale daan takk sawru baa yi dal leen soose yi woy ak joolaay ñu wuti làmb ja nañu wax dëgg mais 118 mbër kenn ku ci nekk di bàkku di wékku ci suuf te kenn xamul ngay wékk lan la mais yooyu bàkku kenn xamu ko làmb ja xamuñ ko waaw Eumeu Sène kontaan nañ ci yow bu baax a baax. waaw ñu ngi fay. lan ngay tàggatoo. waaw di sant yàlla di wax ni bu ñu juumee rek ñu xam ne ay doomu aadama lañ. matuñu li fi rafet ñu xam ne yàlla suñu borom la. lépp luñ fi wax rek ñu buñ ci juumee rek wala am kenn ku mu blessé rek ñu ngi lay jéggalu du nuyu nag waa Pikine bu baax di leen sant boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee parce que Pikine laa juddoo yaroo fa màggee fa ba digg daale ba doon li ma doon tey mbaaw gi ma dëkk tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax muy waa mbaaw waaw sama combat bi jigéen ñi du toll presque weer ñi ngi fa di togg di yekk maa ngi nuyu jigéenu mbaaw yëpp ku lim da ngay juum du nuyu tamit aussi Ibrahima Diop maa ngi koy nuyu bu baax. Kajoor
Kajoor production sonn na ci combat bi trop sergent Basir sonn na ci trop maa ngi nuyu tamit Issa Marière Caaroy Géej sonn na tamit aussi ci combat bu baax a baax Cerondom moom mention spéciale Issa tamit aussi vraiment nit ku gëm Pikine la moog Cerondom amul luñ dul daj biir Pikine maa ngi leen di nuyu bu baax di wax combat bi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax docteur Macoumba Diouf tamit aussi vraiment ku ci sonn la du nuyu tamit aussi Cheikh Ibra docteur maa ngi koy nuyu tamit aussi bu baax waaw docteur tamit Meng maa ngi koy nuyu du nuyu tamit waa Serigne tamit maa ngi koy nuyu du nuyu tamit aussi ñu ko wax ci Abdou Karim Sall man tamit jàpp na ci combat vraiment sonn ci trop waaw Abdou Karim Sall tamit ñu ngi koy nuyu bu baax jàpp na ci combat te sonn ci bu baax maa ngi nuyu waa Bogal waa Maka Diané du nuyu sama mbokku joolaa yi du nuyu sama mbokku séeréer yi du nuyu waa Gambie tamit aussi bu baax a baax du nuyu tamit aussi Boy Niang gis naa sonn na trop sama combat bi du nuyu tamit aussi ni ko waxee ordinateur gis naa ne ñu teew ñu sonn si samay combat lañu waaw Ama Baldé tamit aussi gars yi namm nañ ko bu baax waaw ñu ngi koy ñaanal tamit aussi ñu xam ne doomu réew mi la waaw ñuy jéem a xool naka lañ koy war a mën a teggale lépp mu yóbbu parce que vraiment nit ku yaru la nit ku baax la waaw te gars yi tamit namm nañ Ama yaa yëngal Pikine waaw Ama yaa yëngal Pikine boobu gars yi namm nañ ko trop waaw ñu wax jàmbaar xam nga dellu si fii sa dëkk la gars yi namm nañ la trop dina ñëw waaw dina ñëw saa boggal maa ngi wax tamit aussi Sokk waaw Sokk tamit ñu ngi koy gërëm baax sonn na ci combat bi tamit bu baax a baax a baax booy Sokk booy prince booy Pikine vraiment mbëru Pikine ku lim ñu Eumeu Sène Junior comprendre nga booy yëpp vraiment dañoo sonn ci combat bi tellement allo ziar naa la ñaa maa ngi lay béggee mais Lamine sama élément bi ma fanaan doon dagal ma ko waaye réew mi yëpp ak may woo waaye yow man foog ne da ngay jéggalu moo tax ngay woote émission bi jeexagul ñaa waaw baax na amul problème loolu la pare Eumeu Sène a ngi nii ñaa wàññi sa rajo bi ñaa mi xamul fu mu taxaw ndekete yàlla topp ko dara la amul bàkkaar rek demal ki damaa foogoon day woote sax pour jéggalu waaw di wax promoteur yi nañ bàyyi xel saa bogal baax Mansour dafa war a bëre de Mansour saa bogal war na bëree gars yi mu ngi nee toog gars yi xaw ma dañ ko ragal xaw ma mu dee ak buraax tamit aussi ñu ngi leen di wax ak Makan tamit aussi saa bogal xam nga champion la mais boobu ba léegi nag mbër yi xaw ma nañ ko ragal xaw ma gars yi dañ koy tegg rek te il est temps tamit aussi pour mu bëree du dëgg waaw saa bogal moom war nga ci wax waaw champion mag la di ayca bisimilah allez-y non allez-y non parce que da ngay fàttali ko rapport mu ñëwaat mu ñëw rapport mu ñëwaat garaaw ñoo ñëw waaw di nuyu grand Aziz Diouf président Entente waaw président Entente maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom ku jàpp ci combat ku ci sonn la trop vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar waaw di nuyu papa yi aussi Malal Diallo Malal waaw papam te mu ne marché Gueule Tapée waaw Malal copain lay Pythagore mu ngi noonu merci muy sama xarit xam nga waaw si Jesner aussi tamit ku jàpp ci affaire yi la xam nga ku ci sonn trop jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax même ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar waaw ñu ngi koy déggee bu baax a baax waaw di nuyu nag mbëru Pikine yi quoi vraiment parce que waa Pikine surtout ak jeunesse bi quoi vraiment gis naa ni ñu sonnee ci combat bi quoi sonn nañ ci trop vraiment waaw maa ngi leen di nuyu tamit ñoom vraiment nuyu boo xam ne am na fu mu commencé am fu mu jeexee Khady Traza tamit maa ngi koy nuyu bu baax vraiment jàpp na ci combat bi xam nga di nuyu waa Lagros yëpp di ko teg ci turam waa Lat Mbengue tamit aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw ku lim daal da ngay jóg maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw léegi waaw barke immobilier tamit aussi waaw jàpp nañ ci combat bu baax a baax foofu yëpp jaar na ko waaw waa Saint-Louis tam du ma leen fàtte waaw non ko waa Bawol dëgg waaw maa ngi nuyu Tamata tam ñu ngi koy nuyu baax waaw maa ngi nuyu yéen a ngi nuyu réew mi yëpp yéen a ngi nuyu waaw maa ngi nuyu barke immobilier xam nga waaw maa ngi leen di nuyu bu baax ñu fay liggéey yëpp yàlla suñu borom xam nga jàppale ñoom tamit jàpp nañ ci combat bu baax li ñuy wax ku ràcc jëmale sa boor mu dellu quoi vraiment ngi nuyu parce que combat bi tamit aussi jàpp nañ ci bu baax moom mi ngi nekkee nañ ko waxti
mu ngi nekkee point 1 en face mosquée bi waaw di nuyu tamit aussi waa Mbaaw yëpp tamit aussi jël FM teg ko ci jigéen ñi fa nekk yëpp sonn nañ vraiment jël loxo bi ñëw bi teg ko tamit ci loxo Khoudia parce que vraiment ñun tamit aussi ak jigéen ñi fa nekk yëpp sonn nañ jàpp nañ ci affaire bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp macha allah voilà merci jërëjëf loolu am na solo yaakaar naa ne noonu la demee kon rendez-vous jeudi ñu waxtaane war ko les spécialistes ak yeneen point waaw bala ak fédération bi DG Sil waaw DG Sil moom a sañ seen DG Sil nag day xale boo xam ni loxo bi set na loxo bi set na te heure bu ñawee rek waaw ñu xam ni ñaw na waaw kon ñu ngi koy nuyu bu baax di am mbégte ci moom waaw di ko ndokkeel bu baax a baax numéro téléphone am man it Assane ma ñawal Assane Couture ba ci tali bu bees numéro téléphone 77 499 17 79 DG Sil kenn du moom jërëjëf kenn du yow tamit aywa ñaari mbëri nañ ñëw taxaw nuyoo wante waaw ñaari mbëri aywa waaw loolu am na solo dindi la ko am naa dindi ñaari mbëri nañ joxante loxo kii nu mu defee lii Mansour Ba waaw dafa ñaw li aywa après la pluie c'est le beau temps ndax Mansour taxawal ci digg bi ñëwal ci digg bi père Palla yaa ngi ci 100 bi de ah waaw moo ngi noonu